léegi nag maître de cérémonie bu doy waar boobu nga xam ni moom mooy Kouthia ci boppam moom mooy ñëwaatal boppam bii yoon mais bii dafa am keneen koo xam ni moom lay àndal moom la ñuy wax Sa Ndiogou. Sa Ndiogou ku ko xamul ku ne ku ko mës a gis ku ne dégg nga ko moom moo fi def yenn imitation yu doy waar yoo xam ni moo jaaxal waa réew mi ma leen di ñaan ngeen encouragé ko Kouthia ak Sa Ndiogou. Sa Ndiogou bienvenue. ma mbokk séeréer bi dama bëgg nga ñëw nag xaw ma séeréer nga aw ma loo doon digal waaye kii kan la waaye kii du Sa Ndiogou moom la kay Sa Ndiogou dafa am gel tey de sama digganteeg yàlla barke fa bes Sa Ndiogou da nga am gel thank you good morning tey laa waaru everybody maa ngi leen yokk ci nekk ci turam ak santam alors jërëjëf Faye léegi nag sketch bi leen présenté moo tudd Lalala nag woyoon nañ ko fii ci bi Ablaye Wade nekkee ci opposition bi woy kook ñoom maître Babacar Niang ak ñoom Amath Dansokho moom lañ def remix mais nouvelle version bi leen présenté nag xam ngeen ne George Bush ñëw na Sénégal xam ngeen ne Ben Laden am na ay temps mu woo fi Ablaye Wade ba Ablaye Wade lox léegi nag bi George Bush di dalal Ablaye Wade bi mu koy dalal ci la Ben Laden rocceeku nànk ñëw Sénégal dem seeti ki nga xam ne mooy suñu patron ñun ñu naan ko Sidi Lamine Niass pour mu indi ko palais ñu xool ñoom bu ñu demee palais fekk fa Ablaye Wade ak George Bush nan lay demee. asalaamaaleykum. eh bien kii kan la Sidi Lamine. na nga def. Niass waay. alhamdulilah Niass. dégg nga. waaw Sidi Lamine yow mbaa jàmm la. jàmm rek ma tax a jóg. dégg nga xam nga ni jàmm dong may yëkkati Ablaye. dégg nga ndaxte kii kat sama mbokku jullit la. dégg nga. ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Ben Laden te ginnaaw ay nag jàmm yëg na ñëwu George Bush bi looloo ko fi indi dégg nga déedéet Sidi Lamine man Ablaye Wade bu waroo ma indil problème déglu ma bi ngay indi Ben Laden te xam nga ne George Bush ngi fii ci kër gi di ma ko présenté ci biir palais bi da nga bëgg àdduna bi tas war a kër gi tas déet wallaahi loolu taxut ma jëm non Sidi Lamine maa ngi soog a xam ne yow mosuma bëgg déet rek man jullit àqan laa dégg nga jullit dëggantaan laa dégg nga loolu bu ma ko defee dafa am lu tax dégg nga jàmm dong ko tax a jóg moom nee na lépp loo xamante ni bii mës na koo def bëgg na cee génn dégg nga fi mu toll nii jàmm dong ko tax a jóg dimbali ko léegi li laay war a suuri ngir yàlla jàmm dong ko yëkkati. waaw woo ko naaw ay jàmm. woo ko mu ñëw mais boo xam bëri de woo ko. waaw benn dana ngi nii. wallaahi li mu wax yëpp loolu la. wallaahi man jàmm rek moo ma indi. moom nag la bëgg. ndax bi ma Sidi Lamine invité ma taale rajo dégg ñu ne George Bush day ñëw ma ne xëy na man la jàpp si. wallaahi ma ne nag li gën a dalal sama xel ma ñëw mu jàpp ma moo gën ñu may jàpp benn yoon. wallaahi wallaahi Ablaye Wade jàmm rek moo ñu indi Sidi Lamine sama doomu ndey la. wallaahi fu ma nekk xam na ko lu ma dugg xam na ko. wallaahi moo ma indi fay juboo rek ak salaam rek moo indi man. wallaahi wax na dëgg ndaxte man ku ma xam-xam ni Xadafi sama nijaay la dégg nga man dégg nga maam ku ma xool xam ne du ma sénégalais naar laa dégg nga li mu wax nii dëgg la. waaw mais ndaxte Ben Laden mii dañoo bokk. Sidi Lamine kaay problème laay bañ xam nga yaa ngi wax waxu Ben Laden te George Bush ngi fii à droite léegi xamal la balaa mu ñuy bett yaakaar na dañuy def complot terrorisme nañ ko woo benn yoon xaaral ma seet ko George. you know. welcome yow baat. waaw lu mu gis nii. li mu gis nii. waaye Ben Laden la rek jàmm ko ma ne kii borom sikkim la you know te xam nga lu nga xamante ne moom laa gën a bañ sikkim musuma ko foog you know te gis nga ko sikkimam bu nga xamante ne bi moom la yor xam nga la moo tax ma taamu Sénégal ci dëkk yi nga xamante ne bi ñoom laa du ñaaw mooy lan parce que amuloo kaaraw. waaw eh bien loolu xam naa ko waaw wuy ma xam nga lan la Sidi Lamine kii George Bush you know léegi kii jàmm ko indi nee na dafa bëgg daa dee def li nga xam ne mooy jàmm àdduna bi ñëpp te li ma ci gën a bëgg man Ablaye Wade li ngeen taamoo Sénégal pour ut fi jàmm léegi lii mënuñu ko bind ci livre ndax waxtu bi daf ñu ko mayul léegi nañ ko tënk rek ci benn dara loo xam ne protocole d'accord nañ ko tënk ndooleeg ci way benn yoon mu nekk musique boo xamante ni bii musique bu am solo la dégg nga dana doon lu rafet waaw Sidi Lamine sa kàddu rafet na lool waaye li nga xamante ne bii moom ak kenn naa mu defaraat suma World Trade Center wallaahi dinaa ko defar maa ko toj dinaa ko defar ci bu kaaw bu soobee yàlla tànk ànd naa ak sama jabar sax pour way benn way boo xam ne ñun ñëpp ñu bokk ndey ñu naa wax bokk bay waaye du sama jabar du ànd ak jabar terroriste waaye amul benn problème mën nga ko faaga kontaan naa